asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaam Sen Sport 221 tey ñëw ak yéen ci li nga xam ne mooy match yi doon xew tey ji ci English Premier League def ci jàngat bu tuuti ci li nga xam ne mooy match yi nga xam ne tey jàpp nañ ni ñoo gënoon fes bokk na ci Liverpool bi ñàkk contre Crystal Palace bu Ismaïla Sarr gars yi tey daf na retour bu am solo sax ndax dafa dellu si ba noppi dugal maanaam tey ji mën nañu jàpp ne masaam ba bu amul victoire tey ji ñooñu di Crystal Palace ñoo leen ko teg te Ismaïla Sarr moo ko jiite Ismaïla Sarr ma ne gars yi def na retour gannaaw blessure bi nga xam ne amoon na ko ba taxoon match yi Sénégal weesu footballu ca tey jii dafa dellu si ak but ndax bi ñu dawalee match bi doon dox tey ji diggante Crystal Palace ak Liverpool 9 minutes la ko jël ci terrain bi mu dugal Ismaïla Sarr nag duñ jël benn bi yoon muy dugal Liverpool yaa gën a leen dugal waaye tey jii dégg nga maam mooy ko ubbi kër gi benn bit boobu nag li nga xamante ni mooy équipe boobu Liverpool balaa ñu koy génnee sonn nañ ca lool ndax dem nañ ba ci 87e minute te ko dugal sax ci banc bi la jógee muy Federico Chiesa moo jóge ci banc bi dal di ñëw dugal bit bi nga xam ne moo dal di delloo si Liverpool ci match bi booba ñetti minutes képp a des ci jongante gi ñu jàpp ne dañuy nul waaye day ñii di waa Palace dal di leen fay fekkaat ak beneen ndax ki nga xam ne moo la ñuy wax Nketiah moo dugal bit bi nga xam ne moo leen jox victoire ci temps additionnel bi kon Crystal Palace dafa dóor Liverpool tey ji ñaari bal ci benn kon gannaaw Real Madrid bi jël première défaite am ci saison moom mi nga xam ne moo doon leader bi ci Liga bi tey ji Liverpool mi nga xam ne moo jiite woon Premier League bi moom itam jël na première défaite am voilà kon bisu tey bi neexul xëy na ci ñu bari équipe bi nga xam ne mooy champion d'Angleterre Liverpool tey day jël na première défaite am contre Crystal Palace ci la ko jëlee jamono bi kon muy défaite boo xam ne kon gars yi xam naa ne ñu bari xaaruñu ko woon leneen loo xam ne it ba tey mën nañu ko jàngat foofule ci Angleterre muy match boo xam ne doxoon na tey jii diggante ñii di waa Chelsea Football Club ak ñii di waa Brighton Chelsea Football Club nag équipe la boo xam ne moom maanaam bi ñu dooree saison bi ak léegi ay performance am daa maasewul dara Chelsea équipe la boo xam ne maanaam bu ñëwee daal ba def performance yu baax gañe match ba ñëpp jàpp na teguwaat na ci yoon bi rek mu wàccaat ndax suñu bàyyi xel li nga xam ne mooy weer wi moo ci gën a doy waar Chelsea maanaam benn victoire sax naru ko am ci li nga xam ne mooy septembre bi ci wàllum championnat te loolu sax mënatul nekk ndax xam ngeen ne championnat bi danañ ko jouer weer bi ba mu dee muy septembre bi te Chelsea du ci am victoire loolu nekk loo xam ne gars yi doy na waar trop ndax Chelsea bu ñu bàyyi xel bi ñu tàmbalee saison bi am na fi jot na fi am victoire am na fi match nul défaite itam muy commencé yu bëri ndax suñu xoolee ci weer wii ne rek Chelsea am na li nga xam ne mooy 3 défaites septembre bi benn victoire la laal te mu ngi ko am ci li nga xam ne mooy wàllum coupe bu dee championnat weer septembre bi Chelsea joué na ko ba mu jeex te du ci am li nga xam ne mooy benn victoire ndax du ci balaat benn match bi mu am comme ndam ci li nga xam ne mooy weer bii mu ngi ko coupe contre équipe boo xam ne daanaka équipe la kon moo ngi noonu Chelsea Football Club kon ba tey jii moom itam xëy taxawaay bi ñuy xaar ci moom dëgg-dëgg gisaguñu Bayern Munich da ko fee dóor bu yàggul laataa loolu match bi mu njëkk a joué ci septembre niil la woon digganteem ak Brentford dañoo match ni loon 2-2 Chelsea Football Club ñi di waa Bayern jàpp ko dóor ko 3-1 mu bettoon ñu bari jàpp ne xëy na loolu mënatul nekk waaye de tey jii ñu gisaat tam ñi di waa Manchester United jàpp ko ci championnat dóor ko 2-1 loolu fan yi rek la yàggul mu ñëwaat ci li nga xam ne mooy championnat tey jii Brighton dal di koy fekk ca dëkkam laa la wax Stamford Bridge la ko fekk dal di koy dóor 3-1 Brighton kon da ngay gis ne bi ñu tàmbalee saison bi ba léegi Chelsea Football Club ñetti victoire lay doxantoo bu dee championnat ñaari victoire képp la am na it li nga xam ne mooy ñaar ci ay match nul voilà kon moo ngi noonu Chelsea ñaari victoire ñaari match nul ak li nga xam ne mooy ñaari défaite am na ko ci championnat benn victoire ci wàllum coupe loolu nag doxul gaay juróom benn match amoo ci lu dul ñaari victoire xam ngeen ne loolu yéeme na xam naa ne doxin wii muy doxee moom bu fekkente ne dakkul wala mën a delluwaat ci jafe-jafe ya mu nekkoon te Chelsea nag changement yi nga xam ne xew na ci diggante daaw ak ren li ñu jënd ci joueur yëpp voilà jàpp naa ne waroon nañu mën a weesu fii waaye ñu xool xam naa ne lii ñëw ci bés yi bu fekkee dara soppeeku ca dàq entraîneur xaj na ca voilà kon mu ngi noonu Angleterre nag tey jii rek lañ mujjee dàq gis ne kooku ñuy wax Graham Potter dàq nañ ko ndax moom moo jiite woon West Ham bu El Hadji Malick Diouf dàq nañ ko ba indi ki nga xam ne moom la ñuy wax Nuno Espirito Santo moo ko remplacé moom mi nga xam ne moom la Nottingham Forest dàq yàggul dara voilà moom moo dal di jiite kon équipe bii di West Ham United kon fi mu ne nii El Hadji Malick Diouf am bu bees noonu beneen match boo xam ne moom it mënuñ ci bañ wax mooy Brentford bi jàpp tey ji Manchester United dal di koy duma ñetti bal ci benn Manchester United nag équipe la boo xam ne moom itam ay mbiram kenn mënu ko xam ndax door na fi Chelsea bu yàggul ñu jàpp ne dellu si na wala tey ji encore Brentford dal di koy jàpp duma la ko def ndax 3-1 ku ko door Manchester United da ngay gis ne dëgg-dëgg da ko duma rawatina équipe bu mel ni Brentford équipe bu naqaree football la nag du ay du ak nooy neex waaye nag wa dëgg-dëgg Manchester United ak renfort yi ñu jot a am ak li ñu jot a liggéey bu fekkee li ñuy def baax na am na solo te it coach bi bu dee am na xarañte waroon nañ mën a weesu fii ku dëgër bopp la nag dëgër bopp voilà moom dana ñëw léegi ci li nga xam ne mooy kàddu yi mu jot a yëkk waaye victoire tey bi nga xam ne ñoom am nañu ko waa Brentford ci kaw Manchester United ki nga xam ne mooy Bruno Fernandes bokk na ci ñi leen ko yombalal ndax am na fa li nga xam ne mooy ab penalty dugalu ko bii mooy ñaareelu penalty bu mu am daal di ko raté moom kooku di Bruno Fernandes benn bit bi Manchester United am kooku ñu wax Benjamin Sesko mooy ki nga xam ne moo ko daal dugal bu dee côté Brentford nag ku ñu wax Thiago moo amal ab doublé mooy Jensen moo dugal beneen bi waaye bu dee côté United moom benn bit moo fa xew Sesko moo ko dugal Fernandes mu ngi ci ñaari penalty yu mu raté gaay moo waxaat leen ko seen coach bi nag dafay garaaw toujours Mr garaaw lu laakit waaye moom
dafa dëgër bopp ba nga xam ne li muy def bu baaxul du ci nangoo génn. Bi match bi jeexee encore tey bi ñu ko laajee voilà ci li nga xam ne mooy système bi muy footballé te ñu jàpp ne jëmul kër, amul dara lu muy wax journaliste lu muy di dal ci koom naan ko toujours loolu ngeen di wax saa yu ñu ñàkkee ngeen ne système bi la, bu ñu gañee nag du ngeen wax dara. Moom li muy am ndam sax daa bariwul ba naan suñu gañee. En tout cas Ruben Amorim mii bu ma jiitoon Manchester man dàq naa ko bu yàgg, ndax daaw ni muy jeexalee saison bi dalul sama xel. Équipe bi xaw na wàcc position boobu Manchester United jeexalee woon championnat bi jaaduwul ci équipe bu mag bu toll ni Manchester United, ak li mu def ci histoire mu dem ci li nga xam ne mooy Europa League rivalam bii di Tottenham bi nga xam ne daanaka moom wàcc rek ko dese woon dal di koy dóor, booba lañ ko waroon a takkal ay bagaasam. ñu jox ko chance mu def li nga xam ne mooy pré-saison ñu jëndal koy joueur mu def lépp, waaye ñu door saison bi mu mel ni maanaam kii du moom. jamono bii ñuy waxee ak yéen équipe yi gën a ñàkk solo ci English Premier League Manchester United ci la bokk, maanaam jouer ak ñoom équipe bu mën a jouer ak ñoom du am benn pression da koy ñeme, ndax Manchester ku ko ñeme dóor ko ndax coach bi li muy football dara baaxu ci, défense bi ni mu koy tegee baaxul, amul dara lu mu teg loo xam ne lu maanaam lu jëm kër la, te dafa dëgër bopp nee na du bàyyi. kon loolu nekk na mbir moo xam ne dëgg-dëgg ñii di waa United waroon nañ ci mën a jóg balaa muy yóbbu li nga xam ne mooy équipe bi foo xam ne ndox amu fa. jamono bi mu ngi ci 3 défaites voilà ci 11 buts yoo xam ne encaissé nañ ko bi tàmbalee saison bi ak léegi. Manchester United fukki bal ak benn jël na ko, te neewoon nañu kat problème mu gardien la ñu am ba tax seen gardien ba mu ngi noonu dem Turquie voilà muy Onana, ñu indi jënd gardien bu bees boole kook bay ndiir ñu ne fi ba léegi ne dara changé wul. coach bi baaxul du problème mu gardien ba maanaam coach dañu amut, te bu ñu ko changé wul duñu yëg ci jafe-jafe yi. benn coach bi génn ci li mu nekk wala ñu dal di ko fay jëlee bu fekkee bëgg nañu dara ñoom waa United. 3 défaites saison bi demagul fenn, encaissé 11 buts musiba la. bu ñu xoolee 33 matchs yi nga xam ne coach na ko équipe Manchester United li ci ëpp da koy jël défaite 17 ay défaite dal na koy am musiba. ci yooyu jamono seen rival bi moom ma ngay doxal ndax Manchester tey ji 5-1 la laal contre ñi di waa Burnley. Erling Haaland moom amal na double ñaari bal la dugal voilà mu ngi noonu. kon ñu gis ne ñoom waa United ñoo ne ci jafe-jafe, waaye City moom jamono bi ma ngi doxal donte ne moom itam début bu xaw a compliqué la amoon, waaye fi mu ne nii waxatul dara ndax bu ñu xoolee fi mu ne nii bokk na top 5 yi te dóor yi muy dóor sax a neex ndax victoire yu xaw a am solo lay dóor. tey ji Haaland moo dal di dugal li nga xam ne mooy ñaari but ci match boobu comme ni ma leen ko waxee. ma tontuwaale question bi nga xamante ni moo aju ci wàllum Lamine Camara am na ko doon laajte ndax ci commentaire mu doon laajte ndax dafa blessé, dafa dégg ne dafa blessé. waaw foofu moom ñaari xibaar laa jot yoo xam ne daanaka moo tax démb ba tey waxuma ci ndax maa nga doon xaar confirmation xam exactement ban xibaar moo wér. ñaari xibaar yi ma jot benn bi mooy blessure bi mu am nekkul boo xam ne war na ko mën a jël ab diir, dañoo xool ne daal weekend bii du football te nag Ligue des Champions bi xëy na mu wuutee ko loolu la ñu waxoon. waaye am beneen xibaar boo xam ne dafay wax ne kii di Lamine Camara maanaam du dellu si waat fileeg trêve international ba ñuy wax ne sax dina wuutee match yi Sénégal war a football. loolu nag mooy ñaari xibaar yoo xam ne fi mu ne nii mënuma ci dëggal benn ndax amul ci benn source bu dëgër boo xam ne mën naa jàpp ni bii moo wér, kon damay joxe ñaar yëpp. blessé na daal, blessure moom dëgg la, waaye ndax dina bokk ci match yi Sénégal di football am déet loolu nekk loo xam ne jamono bi mën naa ko dëggal, waaye feek ma ci am beneen xibaar dinaa ko way di topp. xibaar bu wér laa wax su ma ko amee boo xam ne wóor na ma ne maanaam du mën a bokk ci match yi loola subaa kon dinaa ci dellu si, mais blessé bi moom am. beneen bi mooy Krépin Diatta moom bokk na ci Ligue des Champions bi instant bi gannaaw bi nga xam ne dañ koo génne woon ci plan wu côte bi Ligue des Champions ba kooku ñuy wax David Zakaria dafa dal di am blessure. léegi nag ki nga xam ne moom la ñuy wax Krépin Diatta moo ko dal di remplacer. loolu nag ay règlement yu bees la yoo xam ne ñii di waa UEFA de jamono bi dal nañ koy dugal ci Ligue des Champions bi. loolu ren la tàmbali, joueur boo xam ne dafa am gaañu voilà mën nañu keneen dugal ko git saa yu wéree mën nañ ko dugalaat ci groupe bi. loolu koy mooy dal di dugal kii di Diatta dugub négandeku ci biir Monaco fa defee performance yu am solo mën na bañ a génnaat, mais nag saa yu leen neexee mën nañ ko génne waat bu kële wéree ba dellu si. Monaco googu nag tey ji dañ koo dóorati voilà bi nga xamante ne ñoo doon Lorient ñoo ko dal di dóor. benn bit bi nga xam ne ñoom am nañ ko Ansu Fati moo ko dugal moom temps yi forme ndax bu ñu xoolee 3 derniers matchs yi marqué na li nga xam ne mooy 4 bit moom kooku di Ansu Fati. waaw match 4 bi loolu am na solo, moom na dafa jógee ci blessure moo tax mu yéex a door saison, mais temps yi mu ngi doxal bu baax ndax tey jii moo daal di dugal benn bit bi nga xam ne ñooñu di waa AS Monaco sax jot nañu ko am.